dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. campagne électorale bi ak élection présidentielle bi nu dëkkmal moo gën a yitteelati yéenekaay ci àllarba tey ji ñaar fukki fan weeru mars atum 2024 libération ne boobaleb élection ña ko war a saytu njiital mission d'observation électorale bu CEDEAO rawatina professeur Ibrahima Gambari mi ngi ci Ndakaaru. journal bi ne yegsi na Sénégal altine gi nu weesu ki jiite woon diplomatie bu Nigéria ma ngay am yaakaar ne na ca boobaleb yéenekaay ne processus électoral bi dana jaar ca yoon élection yi itam dana doon yu mucc ay méngoog charte Afrique yi ak àdduna bi. l'info ne F24 loola la bëgg moo tax mu sóobu ci xeexuk sécuriser élection présidentielle bi waram dimanche ci Sénégal. journal bi ne F24 artu na ci élection beeg fa mu mën a lëbëjoo waaye itam woo képp koy citoyen nga taxaw ngir boo wootee ba nuppi yow ak ñeneen ca askan woon na ngeen bëgg wot ga doxe mu doxee noona. ca boobale bi yéenekaay ministre de l'intérieur Matar Cissé di dalal xel yi ne benn mission la am ci élection présidentielle bi mooy fexe mu am ci dal am ci jàmm waaye it ci anam gum gën a leere di transparence gu mat sëkk. Bassirou Diomaye Faye ca Walf Quotidien booba jamono naan waxuma la mat président waaye mbubbum président sol naa ko keroog ba conseil constitutionnel waxee ne candidat la. ca waxtaan wa mu sekk ak Walf TV moom Bassirou Diomaye Faye ma nga naan réew mi faa mu teguwaat ci yoon nekkaat réew mu sérieux. Diomaye ne ci milieu bu méttee métti laa jógee te bari na ci askan wi ñuy dund jafe-jafe yu ni mel jafe-jafe gu gën a mag ci Sénégal nag Bassirou Diomaye Faye nee na bokk na ci doole ju bari ji njiitu réew mi am ñu naan ko hyper présidentialisme nee na loola moom dafa war a dakk. Anta Babacar Ngom ca boobale yéenekaay naan li war a dakk mooy liy dox diggante Amadou Ba ak Bassirou Diomaye Faye muy bipolarisation ñu mel ni ñoom képp ñooy ay candidat ci élection présidentielle bi. beneen candidat ci boobaleb élection Thierno Alassane Sall ma ne woon Ranérou ma nga naan république des valeurs dafa jot ñu taxawal ko mu wuutu fi république des voleurs république gu sàcc yi sàcc yooye képp Bassirou Diomaye Faye ne ñooy wax ne man danger laa ci Sénégal ca le réveil mu ne ñooña laa arrangé wul ndax bu ma dikkee man ak ñi ma àndal càcc gañ ñëwe woon dootuñu ko mënati. Diomaye ca Vox Populi dëggal ne moom danger lay doon ci képp koo xam ne sàcc alalu réew mi la tax a jóg. réew mi di Sénégal nag Casamance waroon na doon xol ba ci wàllu koom-koom Khalifa Sall moo ni waxee ci Vox Populi ca boobaleb yéenekaay Pape Djibril Fall ma ne woon ca Thiès ma nga naan lépp luy jafe-jafe ci wàllu jumtukaay di infrastructure bu dikkee dana ko faj. Amadou Ba booba jamono yéenekaay bi ne ma ngay toj ndukkumaan ak Jurbel. Cheikh Tidiane Dièye moom di ŋàññi Macky Sall ci càmm gi ne dara defu ko ci. Front démocratique pour une élection inclusive nag lañ mujjee def mooy tasaaroo gannaaw ba Karim Wade lajjee ci pexem yemu laloon ngir ñu tëggaat processus électoral bi ñoom ñépp ñu mën a bokkaat. yéenekaay bi ne ñu bari ca ñoom boycott lañu gis maanaam bañ a bokk ci élection bi ñeneen ne waru ñoo boycotté danoo war a xool nu ñu jàppale ànd ak ñoom bokkee ci élection bi nii mbaa ca ne ñene woon ca UJTL yéenekaay bi ne ñu bari ca ñoom Idrissa Seck lañ jox bopp ña ngay woow it bépp libéraux bu ne ci Sénégal mbaa ci diaspora bi nga xool ab libéral boo jàppale ci bilépp élection. Point Actu ne PDS kay fi mu ne daa ngarale diggante boycotté ak ànd ak ñuñ warta àndal muy alliance contre nature. ca booba lépp journal Karim Wade ngay xamle ne wax na Khalifa Sall lu yàgg ci téléphone waaye ba tey jëlagut benn dogal loola it la wax ca la tribune dolli ci ne ñu baree bari ci ay candidat waxtaan na ak ñoom bokk na ca Khalifa Sall. Karim Wade ne lii mu gis ci campagne bi nag ñaari tour moo koy xeeñ maanaam élection yi du yem dimanche. candidat yi war a jongante Sud Quotidien gis ne la leen di xaar bokk na ci xeex hyper présidentialisme maanaam doole ju bari ji njiitu réew am ci Sénégal waaye it coppite ci wàllu institution yi niki yokk état de droit ci Sénégal loola yéenekaay bi ne mooy seeni défi fañ leen di xaaree dëgg foofa la. professeur Jean Charles Biagui bu université bu Ndakaaru ne lii ñuy dund 1963 ba tey moom la askan wi nekkee te dafa jot nag ñu dakkal ko. candidat yu bari yéenekaay bi ne foofa lañ leen di séentu. candidat bi di Déthié Fall booba jamono ma nga woon Thiès di wax yéene gu réy gi mu amal booba lépp gox 24 heures mi nu ko yeggee jox na kàddu Ndiaga Gueye expert électoral mu ne nañuy ramasser procès-verbaux yi ci élection bi jaarut yoon te itam lu lëndama lëndam la. l'observateur booba jamono naan dara gënta lëndam mbooloo miy dar candidat yi journal ba ne loola ku ca sukkandiku jàpp ne am nga mbooloo mbaa mën ngaa gañee élection yaa ngay nax sa bopp di dóor sa loxo ci ëkk. yéenekaay bi ne baromètre bu mën a naxaatee ngi noonu mbooloo mooma journal ba ne kenn mënu koo méngaleeg électoral réel maanaam ñaral nar a sànnil carte buñ yeggee ca mbañ gàcce ga. kaddu yu ñu fi yotoon a yëkkati mu jur gàcceeg naqar bés bi la jour ma ngay fàttali la mu xañ ku mel ni maître Abdoulaye Wade. yéenekaay bi noona la waxee ci kaddu yu maître Moussa Bocar Thiam yi mu yëkkati ca kaw wolof yu Buro Soogi fàttali ñu Wade ak la ko yóbbu woon deuxième tour ak Moussa Diop ak lam fi waxoon ci Ila Touba. journal bi ne kaddu yu Moussa Bocar Thiam yooyu lu mën a yàqal Amadou Ba la. bés bee ngay fàttali atum 2012 ne Abdoulaye Wade la ko yàkkaloon bokk na ca la mu ne woon projet ya mu def Matam ak Podor
dana ko dakkal. Idrissa Seck moom la mu jàpp ne dañ koo war a dakkal mooy xuus gi projet bi di xuus Idi indi pacte teg ñu fekkati Idi ca Le Quotidien mu naan atum ren ji bu nu ko méngaleeg 2007 tey laa gën a jekk ci doon président donte ñoom ñaar ñëpp a bëgg a doon président waaye teewut Amadou Ba yéene kaay bi ne ma ngay tàllal loxo Mahammed Boun Abdallah Dionne ca Gossas ga mu ne woon. moom Amadou Ba it yéene kaay yu Madiambal Diagne bi gis nañu bari ca parti démocratique sénégalais tàmbali nañoo bàbbeeku ca moom di ko jàppale. yéene kaay bi tudd ca fukki député ak ñaar fukki responsable fédération yu jël dogalu fekki Amadou Ba donte ña ngay xaar décision officielle bu parti démocratique sénégalais googa ak gëm sa bopp ña ko ngànk di Karim ak Bougane Le Témoin gis ni ay faiseur de roi lañ maanaam ku nu jàppale mën ngaa dem. booba jamono yor bi di nu yëgal ne Diomaye Faye dem na ca titre foncier bu Macky Sall ne ko doñeet Ousmane Sonko moom ma nga Koungheul Kédougou ak la ko wër. Khalifa Sall wéy di wër réew mi quotidien ne ma nga woon Casamance wax na fa yéeneem wax itam la mu jàpp ne jafe-jafe la yu nu war a saafara jafe-jafe réew mi. professeur Daouda Ndiaye ca booba lépp yéene kaay naan juróom benn weer bu ma ko jiitee faj ko. L'Observateur booba jamono gis ne politique yi lanu taw a faj muy jafe-jafe gu leen ëlëm moo ngi wéy di doon xëy rawatina ak mu ndaw ñi. enquête woowale waxtu di wax ci soxna yi candidat yi mën a doon première dame Sénégal. journal bi dellu si ci taxawaayu première dame yi ci Sénégal Senghor ba ci Macky Sall wona la ñoo première dame yi ñu mel ni ñu ñuy nëbbu Sénégal def ab taxaw seetlu nag ci ñi ne ci boppu Sénégal tey muy Macky Sall ak Marième Faye Sall. journal bi ne dafa mel ni ñaari jëmm ci benn bopp. premier monsieur nag yéene kaay bi ne mën naa doon ab colonel gendarmerie di borom kër ci genn jigéen gi bokk ci biléb élection. Les Échos ne jamono ji ñuy wax élection député yi ñoom ña ngay yokk seeni pension. loi Abdou Mbow yéene kaay ba ne jàll na sans débat ca assemblée nationale booba lépp loi la mu soppi yéene kaay bi ne mooy député bu am benn mandat danga am 70% maanaam téeméer boo jël juróom-ñaar fukk ca lañ la doon fay nip indemnité maanaam ndàmpaay ku am ñaari mandat nag yéene kaay bi ne juróom-ñaar fukk ak juróom ci téeméer boo jël moom ngay jot nip pension. Les Échos teg loola wax ca longue détention yi maanaam ña ñuy téelu yàgg ca kaso ya. journal bi ne chambre criminelle bu Ndakaaru gëj leen indi woon doon leen atte foofa lanu fippoo wone seenug mer ndax dàq gi ñu naroon a dàqati seenug atte yéene kaay bi ne loola kay démb ca tribunal coow lu rëy la mujjee jur ña ñu teg loxo fipp wone seenug mer ne danoo sonn ci tëj gu yàgg gi te xamagunu fu ñuy féete ndax kenn atteegu leen. journal ba ne la indi dal mooy juge ba ca boppam moo wax ak ñoom teg ci seen loxo lu leer nañ ne leen dana leen atte ci nu mu gën a gaawee. booba jamono ca Le Réveil ñay liggéey ca wàllu justice ña ngay sàkku démission bu maître Aïssata Tall Sall ci nu mu gën a gaawee neenu puusut paasut seeni jafe-jafe ba mu dikkee ba tey dara saafara wu ca. Sud Juste ne Aïssata Tall Sall lépp lu nu ko tegal nii ñaxtu ba mu dikkee ba tey wone na ni amu ca benn saafara amut it genn pexe gu mu sàq ngir gën a ñoŋal anam gënuy liggéey ak seenu dundin dekkiwaat ci équipe nationale amaat taxawaay bu mu ci ayib loola la Jackson Iliman Nampalis ak ñaxate bëgg ci gëtu stade. sunu lamb moom gisal Gris Bordeaux risque bu rëy ci ñoŋante war a dox diggam ak Ama Baldé mu bëgg caa jaaree dekki ci lamb ji. Sénégal la Soleil ne ma ngay melax bu baax a baax ca 13e Jeux africains yéene kaay bi ne ñetti médaille d'or la nu am. Wii Sport nañu ñu ko indil mooy Monica Sagna Louis Mendy ak Bokar Diop ñu ne leen waaw góor ak waaw kumba ñaanal leen yéen kenn dal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.